amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar militant Pastef yi nga xam ne rek ñoo nekkee foofee ca France niki tey jii nag mer ba fut nag di amal li nga xam ne rek moo di ay yëngu-yëngal nag di ñaawloo ko naqarlu anam bi nga xamee ne rek kii di président Sall moom la yore réew mi di Sénégal ñoom nag la leen métti rek moo di yoreen gi nga xam ne Macky Sall daan na koy yore réew mi di Sénégal niki tey jii nag ñoom nag ña ngay ñaawloo ko naqarlu mer ba fut nag ci Macky Sall di wax ne Macky Sall assassin Macky Sall dégage mu nekk loo xam ne niki tey jii nag daal na doy waar lool niki tey jii ñi nga xam ne rek ñoo di militant Pastef yooyu nag daal nañuy mer ba fut ci li nga xam ne rek Macky Sall jamono ji nag mi ngi koy doxalee réew mi di Sénégal nag yore seen drapeau Sénégal nag taxaw rek di yuuxu di wax Macky Sall dégage Macky Sall assassin mu nekk loo xam ne nag ñu bëri ci ñi nga xam ne rek ñoo bakkee foofee ca Pastef nag daan nañuy kontaan lool ci li nga xam ne rek ñoom daan nañ koy taxawee rek yëkkati seen drapeau nag nekk foofee rek ca France nag di ñaawlu li nga xam ne rek mooy xew ci réew mi di Sénégal.